Sipa Ojan. Borosa Sipa Ojan. Bokam Fagan. Woy ya boy. Ale Nagaou. Woy Borosel Bandi. La Vaseri de Marfa Foko. Le petit frère de Garamba Nigela. JB Poalese. JB Poalese. Yéna don wax na yeg yeg na. Yéna don wax na yeg yeg na. Boros en catégorie Poalese. Boros ak ñoon. Mu ngay ñaan ci bitel ba. Ñaan na ci bitel ba. La beauté de la lycée. Ñaan na ci bitel ba. Mu ngay ñaan. Sangone ko. Sangone bitel ba. Xolal mali lan nañ perekal tek ci ay poftan man nak ci dama yami babu jey borosel bandela da mar so bukhon ko ba tak na mar so bukhon ko ba mu gay sol yere ba boro sa ngay sel yere ba mu gay sol yere ba sol na ko de gar ci poflon benen yon ci poftan degat benen ci poftan cey lambu cey tek talu lambu tegat na benen yeh tek na ñaar ya ci poftan ba mu ngay ñaan ci yalla wacc berkal bi am lum sango cey boros am ko yengal boros yengal nako Andrade Moussa Kaling Moussa Kaling a Sipa Ojan Moussa Kaling a Sipa Ojan Moussa Kaling a Sipa Ojan ala ñett wa marfa fa ko ñom ñoo dugandor ci lambu ji Moussa Kaling mo 3ème bi ba internet mo jëka dug boros te gucha Moussa Kaling te gucha li boko sello da nga nan tek tal la internet la mu ngay woné sétu ba tek nako ba internet ba internet ak ñi nonu ñu jamm man ci campagne ba di la ñi def o ala ma ñi nonu ba internet Papa Fall Sambor mangi nonu mangi lay siar Barra internet la Wo Man bin jam Man bin jam ba si paw jande La va série de Marfa Fako Mungi nonu ndaysan
sotil na ko gauche sotil ko droite musuku ndeysan jow martaba ba da ngay ñaan ci yallam ndeysan mu ngi ñaan na ko te dala di sem ndeysan mu ngay bind mu ngay bind alquran jegi na ko ñewat dibu sa soupe jey lambak tek talam bin jabela xolal ci campagne nañ ko yengale ding mama da na kalam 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 bu samba jallo ding mama da na ko ding mama da na kalam kalam ñu ngay yengal ñu ngay yengal ñu ngay yengal xolal li baru dekane mané baru dekane supporter yi fu ne lañu gënné di yengal ding mama da na kalam kalam acha combat so karambañi bu betenti ak karema karambañi bu betenti mo ngey bo ngey mul xonkuli karema mom lañu jakar lol ni ci ndangar samu lay xé karema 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 karambañi bu betenti batay ci raw gadu yi aja digante karambañi mu betenti akarema acha digante karema agarambañi bu betenti betenti fele lambo na la dia lambo ngeli karambañi jëlna avertissement arbi sifle wat na karambañi ak karema ñu ngi ci batay arara mu ngi préparé acha digante Hassan John War Maurice Boudjilas Hassan John War mo ñu won ganaw Maurice Boudjilas mom lañu jakar lol Hassan John War Maurice Hassan John War dan nako Hassan John War dan na Maurice karema dan na karambañi acha digante arara gaskel bu palmaré gaskel arara mo ñewon gënaaw gembo gembo lu ñuul ni gaskel mom la jakar lol arara gaskel gaskel arara arara sokon gaskel palmare Let's go.
arrondissement acha dem nañ nita ba ñew di gante gaskel bu palmaré ak arara do mu ndagar sokon bi asondong ma ngi lay siar do mu ndagar sokon bi nena ala bandi bu bel bi ci bir espagne goro ayu ndom siar na ko sama idol gendu mom arara arara ay koy dakke so gene 3e avertissement disqualifié wala lo arbitre wax 3e avertissement disqualifié waw arara jël na tabla arbitre ngay wajé sifflé combat sok digonté ku jop basul ye akuy gi jilas kuy gi jilas ngembo ngembo lu xonkuli ku jangembo ngembo lu zolli mo am lu zolli wax la xawma acha digonté ku ja akuy gi bu jilas kuy gi bu jilas droite ku ja gauche ba day ci raw ko di fi ci ndangal lay xew aja digante ku ja kuy gi la la xal la lor bi wax dara amul lolu gaw na di ku ja basul ak kuy gi bu jilas kuy gi matul kuy gi matul kuy gi ku ja kuy gi ku ja kuy gi ngembu lu xonku ku ja ngembu lu zone ku ja kuy gi acha digante ku ja kuy gi ku ja jël na avertissement Kuja basul kuy gi jilas kuy gi jilas kuja kuy gi jilas kuja dara zongale zongale dina la bokelam di ñol bobu ko ket xewul tay ñaari ñol ñaari ñol jaxabal way lolu ñorul buy gi daan na guja buy gi di la daan na guja combat sok di gantendi mama de sana ando bi sin la nek do mu ndangar samula ak ki nga xamne moy karema karema dig mama dig mama droit karema gauche ne na la dig mama mi di koy genné ci lambu ji di yombu ne na la mbaru dekk la te lambu dekk bi la wa dekk bi duñ ko sétan ndig mama karema karema ndig mama ndig mama ñi fi bëre rek amu tak ñom 1 minute karema basul kon fim tolli basul la ak ndangal samu karema basul
kon karema sore budé ngay boré ale sadi ma cho dengor kengat na fa bo musa khoynam e fati mun rahin sar dengor kete bande de tamke imbogna lamin Fatimu nyangin sar ngor kete bande de tamke imbogna lamin ni mama orna kondamu belanti ulambu ndig mama karema ndig mama mi Ding mama karema Ding mama karema Rati jati jati ayo Sadima che barke ngata ba ko musa ko na Fati munya ni sar ko ke je bande ke ta ke imbo na la mi le Ding mama dan na karema Ding mama ma fa karema Munete ñar acha digante arara us palmaré us giri bordeaux bu palmaré eh arara gelna us us gennina cha us gennina cha arara dalay songalé arara us palmaré arara us palmaré Arara us palmare Dole jarai na ke me anonige Arara us palmare Arara botna ko way jalul Arara mo ñoon gëna us palmare mo me ñakar lol Wara arara ngembulu ñul us palmare ngembulu xonku Dole jarai na ke me anonige kela le sir salum la kadatri so sis no day fatu adama jaw sa jawen bana seri bayas jaw xariti gi neka bayas borom so an ma ngi lay siar arara so kon Us palmare wala us giri porte gaulam baka chasane me anondiye arara us palmare arara boge me jela betisma Aja mor jahaw aguy gi jilas mo jahaw mo ñu won gëna aguy gi jilas mom lañu jaakar lol bu giim jaaxan fa tofeza to jala na yaay na la nga walani yon nu muy wax ni bu giim jaaxan fa tofeza to jala na yaay da na nga jom ne bo mot ey way matul Gigi jelas dan nako acha dem nañ nani dox ñewat mi ta digante arara ak us palmaré wala giri bordeaux bu palmaré mo gembo gembulu xonkuli arara gembo gembulu ñul way arara jël na ben avertissement arara jëli nako arara jëli nako arara us arara arara kinjola
do l'arbitre bi wax moy war zizi l'arbitre wax arbitre na ara ara mo dan acha premier combat Bab jamme Neymar Benu boy Bab jamme mom len jakar lol bo di bo ni won kanaw bo di jom na avertissement Commandant da mom ba fi jekuma goli do bi ñana no me Bab jamme Neymar ak boy bi Bab jamme boy bi dañuy nakarel bëré Thank you.
Lekor juga kor jambar tenjo mar angga hadir di dia ay wai arbi nena mita dem nañ nita ba ñew digante lew boyar ak mo joxaw alen dal do nga ye suleyman bare yal maka lew lew boyar mo joxaw sok arbitre ngay wax ak ñom digante bandi 40 ans bu ñoo jor ak ki nga xamne moy professeur bandi la faserie de marlo marfa fa ko di moys bandi 40 ans mo ñu won ganaw boros mom lañu jakar lool bandi 40 ans ñoo jor ngembo ngembulu wex boros ngembulu xonko bandi 40 ans jël la dag boros ay boros dal nako la ilaha illallah BFF vite li la lani o lolo gaaw lolo munana ponkali boros neena ponkali boros neena ponkali waya boy oho acha benen combat shop digante ndol bu sana ak woz Jol bu sana woz bu jilor Jol bu sana ak Ousenou bu jilor Jol bu sana droite Ousenou gauche Jol bu sana sowal wala le jola ak ki nga xamne moy Ousenou bu jilor ji jak kon digante jilor ji jak sowal senu mo gembo gembu lu ñuuli senu ndol bu sana ale sal mo gor jin gor na si pande roxoye Fatou Fall ma ngi lay siar Yaayu Bébé Mohamed Bégué nako